bës cloche bi ngeen doon membre ba faw Toubactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. asalaamualeykum mbokki Toubactu officiel nuyu nañ leen ñu ñëw ak yéen ci benn jàngat ñu seetaan vidéo bi te ñëw ci suñu jàngat. dama ne la des négociations condition yi dafa am condition boo xam ne Ousmane Sonko du ko nangu pour génne foofu la problème moom bu ko nangu woon léegi balaa. maanaam ban condition maanaam ban condition. je préfère arrêter foofu. ñu ngi koy waxtaanee non je préfère Ousmane Sonko nekkul ku ñuy chantage. nekkul da nga koy téye ba mu nekk biir prison. nga jàpp ne dafa nekk ci position de faiblesse. nga jàpp ne grève de la faim tëdd na lalu hôpital. da nga ko fay fekk nga di ko lala dañ ko exilé wala di ko defal ay proposition xam nga nee naa la état la mu bëggoon tiitaroo na ko fi mu nekk nii man fii rek laa gis réewu Sénégal nit lu metti dal ci suñu mbokku jullit ñu ne ci biir nguur gi dem taal seen oto dem ba VDN bi taxaw xool ñuy daj siège bu Pastef ñuy naan seen café di reetaan ngoon nga président de la république romb noonu ak ay motaaram xool bëtam ba mu leer que ni daj nañ siège bi mu demaat dox la man loolu rek laa gis naxar di tegu ci nit ay nit di ci bëgg. non mais l'État est en train de négocier avec Ousmane Sonko. négociation yi lan ak lan la yan condition la ñu teg pour mën koo libérer dama ne leen Ousmane Sonko moom nanguwul lool te Ousmane Sonko wax naa leen ko fi xam nga man yow di nga ma seede man yàgg naa la wax fii Mouhamed Diallo ne la pour jamais au plus grand jamais Ousmane Sonko du négocier dara ak Macky Sall waaw wala déet c'est-à-dire moo ko yóbbee lii c'est-à-dire condition yooyu moo ko yóbbee lii fi Ousmane Sonko taxawoon démb ak léegi lan la ko bëgg daf ne du négocier ak ñoom dara mais ñoom pare nañu pour bàyyi Ousmane Sonko li ma la wax kañ du dañ pare nañ pour bàyyi Ousmane Sonko c'est Ousmane qui ne veut pas man waxuma mosuma wax télé damay sant yàlla di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñi may seetaan respecté naa leen te xam naa ne réew mi ay dof nekkuñu fi man nag sama niveau d'information kawe na foofu daal laay yem mais Ousmane Sonko moom fa mu taxawoon démb ak bërk démb moom foofu la taxaw moom ba tey. mais moom lan lañ ko proposé mu bañ. non loolu du ma ci dugg. exilé wala xam nga am na yoo xam nga ba ma fi waxee ne Ousmane Sonko mi ngi liggéey ay dossiers yu mag 55 jours yi da ngay gis bañ demee këram loolu lañ doon seet far yàlla mbir yi mu rawale fa. xam nga loolu lañ doon bañ demee këram seet nañu lool parce que bi ma ne fi Ousmane Sonko liggéey na dossier bu rëy pour la jeunesse. ñu ne kon waa ji borom xam-xam la borom xel la kon am nañu enfin solution pour régler problème mu jeunes yi bañ demee fekkuñu fa dara léegi nag man nag Ousmane Sonko du ma yoole ay secret man dama ko bëgg tellement ko dama koy protéger du ma yoole ay secret maanaam moom il reste fidèle ci ligne de conduite mais il reste ci cause mais Ousmane Sonko bu ne woon waaw rek ci 3 propositions yi ñu ko defal. 3 propositions. kon Ousmane Sonko tey jii kenn waxaatu. yow ci sa xalaat mbokk yi kon ñoo ko déggandoo ci vidéo boobu nga xamee ne ñu ngi ko doon seetaan allahu akbar kon képp koo xamee ne patriote nga wala da ngaa bëgg Ousmane Sonko wala da nga kaa gëm ngi procès bi nga xamee ne moom la taxawal ak fi nga xamee ne fii la bëgg a yóbbu réew mi war ngaa gën a siggi war ngaa gën a dëggal sa bopp war ngaa gën a gëm sa bopp sa bëggeel war naa gën a yokk ginnaaw bi nga seetaanee vidéo bi ba noppi. mbokk yi ñaata politiciens tey ñoom lañ jàpp nga xamee ne la leen génne fan leen jàpp mooy négocier ak nguur gi benn dañoo négocier pour nangu ñu génne leen réew mi wala ñu génn téye seen bopp wala bu ñu téewul seen bopp tamit yu bëree bëri yoo xamee ne nii dañ ko daan def ñu rocc ci seen loxo dootuñu ko nangoo defati xool leen Ousmane Sonko moment yi mu toll ak difficulté yi nga xamee ne mi ngi koy dund. ak grève de la faim bii ni wax ak yëpp mu tëdd hôpital te benn négocier nanguwu koo def ak nguur gi di jaay askanam wala muy jaay ngoram wala muy jaay li ëpp ci population Sénégal bi nga xamee ne ñi ngi topp ci ginnaawam nga xamee ne li mu waxoon ne xeex bi bu jëree ma ñàkk sama bakkan ba léegi ci loolu la nekk mbokk yi kii mooy gor dëgg as gor moo tax ma ne siggi leen mbokk yi yéen yi nga xamee ne yéen a topp Ousmane Sonko te gëm ko te ay patriote yéen dong yéen bëgg seen réew wallaahi lii léegi firndeel ne dañu war a gën a topp ci ginnaawam gën koo gëm gën koo bàyyi xel ndax su ko neexoon tey mën naa négocier génn ndax bu ko neexoon ne askanu Sénégal war naan ma ndax bi ma jàppee ñoom ñëpp dañoo téye seen bopp mais fi mu jàppoon ba léegi mi ngi fi jàpp
kon mbokk yi nañ leen gën a gëmaat ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko ki nga xamee ne moom mooy leaderu Pastef na leen ko gën a gëmaat ndax waxi góor dëgg ak jëfinu góor dëgg la jëf na leen ko gën a gëmaat te gën koo ñaanal yàlla suñu borom mu génn ko ci jafe-jafe yi mu nekk ndax li mu nekk ay jafe-jafe la ak i natt rek incha allah dana ci génn bu soobee suñu borom jërë ngeen jëf leen indiloon li leen wax ne woy leen di abonné ci seen mbiri Touba Actu officiel ndax ngeen mën a jot suñu yeneeni vidéo yi ni dugal